une bonne visibilité et l'avenir de vos marques, de vos produits, de vos services. Alors n'hésitez pas, proposez vos produits, vos marques, vos services. Adresse Grand Mour, numéro de téléphone 77 544 65 75. Email momodjstar@gmail.com. Derrière chaque spectatrice ou spectateur satisfait de Promo Média, et kuy wàllu yar ku nekk sa dëkk moom moo tëggul ba tey rek seen programme bu am solo ñu am mbégte di fi dalal kenn ku nga xamante ni nii su ma leen ko waxee di ngeen ci kontaan di am mbégte di leen di présenter ku nga xamante ni nii c'est une lionne, une vraie lionne qui va rugir sur les antennes de Promo Média. Nogaye maa ngi lay bëggee waay. ziar naa la sama DG une seule DG laa am. waaw ndax nee naa la ki la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay woon fi ngay toogee te ki la dalal ba saa yu la soxlaa lépp loo jàppoon suba ngoon jot da nga koy bàyyi daal daw wii si ko ndax nee naa leen li ma nekk tey ba tey ñëpp xam ma ci partout dans le monde si 14 régions du Sénégal yi yëpp grâce à toi et sama grand frère de cœur Mbaye Babacar Fall borom Teranga Couture kon saa yoo li ma soxlaa rek lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi wu si leen. kon ni ma koy waxee rek kuy wàlliyaan ku nekk sa dëkk dafa tëggul te la Lionne bu fekkee ni que ñëwaat na ci kër Promo Média ñëwaat ci kër Momo Ndiaye ñëwaat ci kër DJ Mo je crois que ñëw na fi mu war a ñëw ba tey kon mu mel ni que la nga xamante ni suñu borom a ci def barke ba nga nee ma émission bi nuñ koy tuddee ci jamonoy Lux FM mani la nañ ko tuddee biir arène ndax am na originalité dafa mel ni que suñu borom def na ci barke waaw suñu borom def na ci barke ba biir arène boobu tey nekkoon émission ma ñëw fekk la si rajo nga jox ma ko ma doxal ko fa ba yàlla def ma jógee fa nga yóbbu ma si télé ma doxal ko fa ba yàlla def biir arène boobu dem ba jur biir arène TV la Lionne des Lions borom Petite Côte ragalul loolu ku ragalul doo ci bokk mu nekk chaîne bu nga xamante ni aussi yaakaar naa ni que fu nekk ci àdduna yéen a ngi koy plébiscité fu nekk ci àdduna yéen a ngi ciy rafetlu liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom lay def mu mel ni que mbapat ak lu jëm ci lutte traditionnelle nekk na li nga xamante ni nii yaa ngi ciy liggéey bu am solo pourquoi choix boobu waaw pourquoi choix boobu moo di man yaay sama DG te da nga ni chaque jour rek nit ñi nañuy génn foo xam ni fu ñëpp génn jaaral beneen côté ba nga génn fenn ma gis ni télé yëpp muy site yëpp boo xoolee li ñuy promouvoir mooy lutte avec frappe man ma doon jigéen nekk mën naa une seule femme boo xam ni yaay nekk si biir àll bi 14 régions du Sénégal yëpp région de Fatick arrondissement Fimela fii ba Ñombaato yéeg gaal wàcc man kese kott donc sañ naa taxaw fu ma neex ma tàll sama loxo ni man maa koy def di topp li nga xam ne mooy lutte traditionnelle mu nekk loo xam ne nag chaque jour comme ni ma koy waxee rek si sama sang bi lay daw bu ma ko waxee gars yi ni lu tax doonoo doomu séeréer bëgg wax ni si sa sang bi lay daw man leen mën ngaa nekk doomu séeréer te dundoo culture bi en 100% te buñ nee lutte traditionnelle mooy cosaanu Sénégal lit buñ koy wax cosaanu réew mi la moo waral man ma jël ko bëgg ko te yàlla tax ndax dañu la lépp looy def soo ko bëggul gëmoo ko amoo si ambition mënoo cee réussir te man li traditionnel dama kaa gëm bëgg ko ak sama xol moo tax chaque jour ak fu munti nekk ma ciy dem ba jeex di ci dem ba jeex kon instant bi mën nañoo xaar li nga xamante ni mooy seen émission biir arène ci Promo Média désormais tous les mercredis de 20h à 22h lan lañ ci mën a xaar comme innovation comme innovation dina ma neex boo ma laajee loolu pour ma tontu la ci sama DG ndax nee naa la li ma bëgg dëgg bi ma dugg si studio bi dama kaa sentir damaa gis sama premier numéro si biir Promo Média dina tàng jër dina neex dina saf dama ne gars yi xaar leen ma di ngeen gis woykat artiste boo xam ne artiste su jinne la boo xam ne mu ngi toog si biir géewu làmb di woy di ngeen gis bépp tambour major boo xam ne nii mu ngi toog si biir géewu làmb di tëgg di ngeen gis mbër boo leen xalaat ak boo xam ne nii yéen ko doon dégg te doo leen ko def xaar leen ko Promo Média ak la Lionne des Lions borom Petite Côte ragalul loolu borom biir arène day neex borom biir arène ragalul loolu désormais tous les mercredis ngeen xaar ko Nogaye Fall la Lionne désormais qui va rugir sur les antennes de Promo Média ngeen xaar ko jërëjëf. Une vie heureuse est un projet bien heureux. Suivez-nous et la qualité vous suivra. Promo Média.